jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci Jasmine Black ak li si réew mi ak ETDR di am mbégte kontaante comme ni ñu ko tàmm di ko defee chaque jour rek di leen toppal lépp lu nga xamante ni bii làmbal wala bokk muy actualité te bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi su ko defee vidéo yi da wàcc en temps réel tey ñu seet si ki nga xamante ne mooy Lamine Faye alias Lamine Golo bu coach école de lutte Balla Gaye war a waxtaan ak moom ci combat yi nga xamante ni bii daanaka saison bi xëccu na jëm ci jeex waaye combat yi nga xamante ne bii mi ngi suñu kanam ban gis-gis lay am balaa ñu koy nuyu nag di wax gars yi nee naa la garab bu baax bi garabu kattan bi Thierre moo koy joxe dégg naa ay Abu Sefa ak ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñooñu seen garab baaxul dafa primé mais garab bu wóor bi boo ci bëggee da ngay def 76 390 22 73 boobu mooy garab bu baax bi garabu kattan bi Lamine maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. mënoo leen di ma def consultant sax mu tànn tuuti. waaw dee leen ma def consultant moo gën. pare nga pour loolu. waaw consultant bee tane kër bi moom fi mu ne nii man mooy loolu quoi yaa ma gën a xam. maa ngi ci ginnaaw Mbaye Fall sama adjoint bi ma defar laa nekk ci ginnaaw am na la joxe naa lijaasa yi. mais kon Lamine kon sans caaxaan kon caaxaanu. maa leen di nuyu di leen sant bu baax di leen ñaanal jàmm ak taw am na ñoo xam ne loolu su ma si prononcé tey dañ may rey. ndax ñu ngi woote di wax suba ngoon te su ma waxee fi ne dañ ñaan mooy loolu nangam ak sangam. maa ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex di leen nuyu yéen ñëpp di ñaanal màggal Touba gii ñu jógee lépp luñ fa ñaan yàlla na ko sunu borom nangu di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp jàmm di baaluwaat ñëpp àq di baaluwaat ñëpp àq di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg encore une fois. jógee nañ ci màggal ci jàmm ak salaam ñu ngi dëgmal li nga xamante mooy gàmmu moo xam fu waaye di mën di gàmmoo rek Lamine ban message la ci lancé. waa dara ñun li may wax rek ñun moom ay ndongo lañ rek muy gàmm ak màggal ak yëpp lépp benn la sotti seeg def si la ndax ñun ñëpp ay njabootu Seydina Mohamed lañ mais comme ni ma koy waxee rek nañ xam ne bisu mag yooyu nañ koy fexee di jox cër gëdd gi mu laaj am na yenn yoo xam ne dama tàmbalee gis loo xam ne nii su continuer ak suñ bàyyee rek dina yàqu waaw mooy li ma rek ndax gis nga màggal gi yi si am wax dëgg yàlla Serigne Touba diglewul loolu Serigne Touba daf ne na ñëw leen sant ma ñëw leen màggal ma waaw ñu santal ma yàlla sunu borom ñu ñëw màggal ñu mbégte mais pas da ngay gis léegi màggal gi ay jigéen ñoo xam ne 1 mois avant dañ koy préparer ñii di xeesal di def seen yaram yoo xam ne ni mel ni dañoo demul pour màggal di yebbeeg ku nekk di def di takk fii ay jamaak ay or ak lu ne ñu koy takk góor yàlla yi yeneen ak yeneen nga gis ko màggal lañ wax mais màggal du ay fo mais Sénégal bi yeeg ak yenn yu bari yi dafa bëri Touba ba nga xam ne ni amaana man Thierre bi ma màggalee fajarug màggal laa yegg Touba damaa màggal timis ma ñibbi si waat parce que man màggal moo ma tax a jóg mais am na ñu bëri ñoo xam ne gaa Touba nag soo fa demee mbégte la noos bi am na lépp am na mais nañ xoolaat am na loo xam ne ni suñ ko seetaane dina gën a yàq te dina indi leneen ak leneen ak leneen ñun nag amuñu lu Serigne Touba ñun murid yi ñi bëgg ñi gëm ñi bëgg lii war nañ see communiquer wax ci pour su déwénee ñenn ñi tàmbalee dugg ci màggal gi di def yoo xam ne daawul am ñu xool seen toogaay quoi te xam ne mbiru Serigne Touba musul am ay fo musul am ay caaxaan te amul folklore te ñun Touba soxlawuñu fa folklore loolu laa amoon lu may wax di prévenir tamit gàmmu Tiwaawan bi tamit comme noonu nañ xam ne ñun dañoo dem pour gàmm bisu Seydina Mohamed la sama bis turandoo man mii ñëpp xam nañ jouru gàmm balaa may dem gàmm man sama kër laa koy def ba pare man damay gàmm sama kër damay woo samay xarit woo sama lépp togg samay añ def samay teraanga def samay bendel def lépp ba 3 heures jot 4 heures ma doog a dem Tiwaawan maa ngi ñaan lépp lu waay doon ñaan rek si màggal gi sunu borom nangul la ko gàmm gi tamit nañ ko waaj te wàññi folklore bi quoi loolu rek laa amoon lu ma ciy wax nag maa ngi jéggalu su fekkee wax lii may wax nag waxuma ko pour kenn dama ko wax pour ñëpp ba sam bopp sax dama ko cee boole. loolu am na solo message la bu nga xamante ne bii bu am solo la comme ni ko Lamine waxee nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax parce que tey am na lu nga xamante ne bii bu yàggee rek am na lu muy ndiru te sëñ bi wootewul loolu nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax mais Lamine su loolu jàllee saison bi ngi xëccu jëm ci jeex boo dee def bilan ak jàngat ci saison bi nga xamante ne bii déroulé na ko loo ma ci wax dëgg yàlla mu doon saison bu neex saison bi jeex na sax laa amul ay mu ngi jëm jeex na tëj na saison bu neex la muy combat yi bari na mbëri bari na waaw lépp neex na daal wax dëgg yàlla saison bi neex na neexaay boo xam ne mënu ma cee wax mais lépp nag à cause de alburax dañuy wax gis nga gémmiñ tamit li may wax chaque jour rek su waxul dëgg wax fen mais alburax tey fu làmb yegg si la alburax da see am part de responsabilité promoteur yëpp nag ay jàmbaar lañ mais alburax soo xoolee ay journée leneen la maa ngi leen di ñaanal liñ mënoon daaw yàlla nañ ko mën ren mais démb maa ngi dégg Baye di def benn sortie sax di wax ne day wàññi mais lépp rek Baye moom doomu dëkk bi la
waaw am na loo xam ne ni du waxtaanu sax fii ak moom dinaa si waxtaan ak moom bu baax ba mais saison bi moom neex na moom Thier wax dëgg yàlla man kontaan naa si saison ren. mais saison bi neex na mais Guédiawaye est-ce que gis nañ ci boppam à 100%. gis nañ seen bopp comme nan. comme maanaam ndax am nañ ci ay preuve am nañ ci maanaam satisfaction 100% wala. non am na mbër yu bëre daan am na mbër yu bëre daanu. te loolu chaque année la làmb lépp loo gisul Guédiawaye yàgg nay neex sax te teewul am na ñu daan daanu am ñuy daan. waaw te ren nag yàlla moo ko bëggee noonu chaque jour teewul rek tey jii danaan ndab yee ëpp ren li tax mu ne defe di moo ëpp moo ko xam te defe di seeka su ëppee du question la dañoo xool tonnerre yi borom tur yi ñoo daanu quoi xaaj bi dañ see daanu loolu la rek mais Guédiawaye naqariwul quoi nañ liggéeyaat rek nekkaat si quoi. pour Guédiawaye déwén mu jël première ci li nga xam te mooy ci saison bi naka la ñu war a def. non première ak deuxième ak yooyu yëpp yàlla moo ko yor mais lii problème bi mooy nit si loo nekk rek dee si sabab lu liggéey ci def li nga war a def entraîné ba am doole respecté say am di jàmm def li làmb laaj soo ko defee rek ndax Thier gis nga champion du ay micro moo koy def nit surtout loolu message la boo xam dama koy adressé champion du ay micro moo koy def coow du ay micro moo la koy may champion yaa koy liggéeyal sa bopp topp si ginnaaw nit wala wax nit dara nangam ak sangam taxulaa nekk champion yaa koy dem ñafeel sa bopp Thier Balla Gaye lan moo ko def champion bi mu fi nekk Guédiawaye mbër mu mag dafay amoon ay ñoom Lac de Guiers 1 ñoo fi amoon ak ñoom ñëpp ay xale te musul topp mbër daa reyante ba am lii mu am ngëm-ngëm mës a gëm ni day nekk champion ndax xam nga lu tax dañoo defandoo lu bari ma xam ngëm-ngëm bi mu mës a am te lépp lu mu am ba tey jii ngëm-ngëm moo ko may xoolul ku ko mere xoolul neex nit xool moom li mu visé woon mooy carrière boppam te si la nekkoon di rey boppam ba sunu borom defal ko lii mu am kon champion nit moo koy def boppam ba dox naa tey daal li ma leen wax mooy nañ takkaat seen tàll yi dugg si géej gi surtout géej gi surtout salle bi am na solo mais surtout géej gi moo gën a baax si li ngay war suñ ko defee rek yàlla sunu borom nekk si li ñu war a nekk yàlla mën na ànd ak ñoom incha allah. am na solo mais Guédiawaye dañuy jëm combat bu nga xamante ne bi dama naan demande sociale la Sénégal àdduna monde entier ñoo ko bëggoon doon ko waxtaanee muy combat royal bu dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne bii mooy Modou Lo c'est la première fois nag moom Sa Thiès di bëree combat royal combat bi mu jël digganteem ak Modou Lo naka la ko war a préparer naka la ci war a taxawee ba am ci li mu ci bëgg. Thier comme li may wax rek tey jii ko soo ne tey jii combat boobu man mi di wax ak yow dama part personnel communiqué naa si communiqué si pour mu taxaw te ñun lii lañ doon ñaan yàlla li ci war rek fi mu ne nii mooy Sa Thiès na dem liggéey bi moo ci des wax jéeg yëpp tey ji li mu bëggoon yëpp am na dem liggéey fexee indi doole te xam naa dina indi doole ànd ak ñi mu war a àndal nekk ak ñi mu war a nekkal toog si keppaaru magam su si toogee rek lépp lu mu bëgg rek dina ko am incha allahu rabbi tey yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam ndax dafa am combat bu rëy ndax Modou Lo bëreeg moom du ay fo bëreeg moom yombul ndax champion la jàmbaar la Modou kenn mënu koo natt fenn tey foo ko natt fii tey mu génn feneen ku mel noonu nag soo ko amee da ngay dem liggéey ba am doole ànd ak say mbokk ànd ak yëpp waaj ko ñëw suñu yàlla suturaal ñu may ñu ndam. adversaire bu mel ni Modou Lo yàgg ngeen ko préparé xam ngeen ko est-ce que tey préparé ku mel ni Modou Lo yomb na wala. non préparé ku mel ni Modou Lo yomb na yombul ndax man Modou xam naa ko bu baax tey jii Modou waxuma xamantu dama ko xam bu baax te wax dëgg yàlla suturaal na ma musuma indi mbër boo xam ne dama koo ngémb ànd ak moom Modou daan ko parce que Modou xam naa ko bu baax jàmbaar la lépp la mais li ma la wax Thier lamb ji dinañ ko waaj niñ ko war a waaj ak sunu rax dinañ ko dar niñ ko war a daree ëmb ko indi ko tey ñaan sunu borom suturaal ñu may ñu ndam. ñëpp nag ñu ne Sa Thiès adversaire bu mel ni Modou Lo mi ngi koy soog am ci carrière am. waaw même Modou Lo sax adversaire bu mel ni Sa Thiès mu ngi koy doog di am. ak Modou Lo li mu bëre yëpp ba nekk roi des arènes. waaw loolu dëgg la mais ñu ngi mës a bëre moo tax mosuñoo bëre de Sa Thiès mu ngi doog a am adversaire bu mel ni Modou Lo mu ngi doog a am adversaire bu mel ni Sa Thiès maa ngi ñaan rek yàlla nañu yàlla suturaal may ñu ndam ndax xam naa li ma yor xale bi ñu yor am na qualité bi am na ngëm-ngëm bi am na lépp ni mën naa daan Modou Lo am na ko loolu moom tiituma ko ci. Modou ci li mu waxoon ak ci li mu nekkoon ba tey jógu si mooy ko tey su ma nekkee roi des arènes samay rakk laay bëri ak samay moroom yi nga xam ne ñoo nekk ci biir làmb ji te jëfee na ko bëri na ak Ama Baldé daan ko bëri ak Boy Niang daan ko bëri ak ki nga xam ne mooy Siteu daan ko tey jël ku mel ni Siteu encore ku mel ni Sa Thiès war ko boolewaat ci lim bi encore ndax loolu dina yomb ci. non loolu lépp dëgg la wax dëgg yàlla góor sa wax ja te sàmm na ay kàddoom mais maa ngi ñaan roi des arènes bi yàlla na yem fii si moom si combat bi incha allahu rabbi yàlla na ko perte si combat bi jox ñu ko Sa Thiès tamit def noonu jël ay naataangoom may leen sens. mais Modou nag pareegul nee ba suy bàyyi bëre sax da koy yóbbaale. waaw loolu lépp yàlla la tey jii ñun ñuy toog fi sax wóoruñu ba xam suba dinañu fi fekk moom daa wax mëbatam wax yéeneem mais yàlla sunu borom dogal na lépp
la muy dogal dogal na ko ana ki ko fi yoroon Yaxya Joob Yékini ñëpp dañ ne woon day bàyyi roi bi daf ne woon da koy téye ba mu doyal mu dem tëdd xool ku ko neex mu jox ko benn mbër rek moo ko fi défier ñëw pour nangu loolu muy kan Balla Gaye 2 tey jii gis nga lii nii roi bi mel nii nañ sant Balla Gaye ndax non si ndax xam nga lu tax Yékini bi mu siy toll ñii ñëpp dañoo wax sama doom bàjjen la ak ñii naan sama mag la ñii naan sama conseil la ñii naan sama idole la Balla Gaye moo ñëw ne leen idole amu fi dara amu fi Yékini na ñëw ñu bëre dëggal boppam jël roi bi bañ dem di ko xëccoo kon ku ci ne yaakaar ne roi bi di nga ko tëddaale wala di nga ko bàyyi waale rek da ngay nax sa bopp roi bi du roi kenn moomu ko da ngay téye ba sa àpp jot rek nga jox keneen te maa ngi ñaan Modou Lo yàlla na àppam jot si combat bi mais Sa Thiès ku ko xam saa bu dee bëree rek faa mu def penalty pour am li mu bëgg est-ce que tey bëreeg Modou Lo jaaduwul ñu teel ko préparé ci ñàkk penalty yooyu nga xam da koy def bi muy bëreeg Zarko daa def penalty waaw ñu ngi ñaan yàlla suñu borom niñ ko ëmbee ba waxtaanee koog moom non Sa Thiès adversaire yëpp mën na bëreeg moom Sa Thiès ñun nañu déglu rek ndax xam nga ndax Sa Thiès neex naa conseillé ndax fit bi mu ngi ci moom jom bi mu ngi ci moom Sa Thiès loo ko conseillé rek tey jii loolu da koy indi Sa Thiès man awma lu may dut ci moom pour conseiller ko gaa nag nit di nga ko bàyyi xelam mais làmb ji liñ ci bëgg incha allahu rabbi dina am. Sa Thiès Modou Lo la moo koy daan. Modou Lo lu koy daan bëre dóor lañ wax da ngay xeex ak moom bëre ko ak moom daan ko Sa Thiès amul dara lu muy moytu ci Modou Lo. loolu mu ci Sa Thiès. lépp mu ngi ci moom bar Sëñ Tuubaa amul dara lu muy moytu ci Modou Lo. mais lan su ma la déggee combat dafa mel final la. comme teg jeexal lan ngay moytu. mooy da am baa ñàkk la. mais Modou ay na ci mel nii de. non Ama Baldé da ko fii de ba mu jeex tàkk la koy daan. non amul problème Ama Baldé du Sa Thiès. Boy Niang du Sa Thiès. bi ñooñu ñëpp ay champion la ay mbër la mais bii dañ ne Sa Thiès la. ki daan Sa Thiès Modou Lo da ko daan muy Boy Niang. yooyu yëpp garaaw. yooyu yëpp garaaw ana Eumeu Sène ñaata yoon la daan Balla Gaye. 2 fois. Modou Lo ñaata yoon la ko Balla Gaye daan. 2 fois. waaw yooyu du dara ceer. lamb la laa la wax. te garab si kaw lay fekkantee. ngeen combat nag de. non bu baax. képp kuy yombal Sa Thiès combat bi mooy bëggoo ko. man Sa Thiès fi ma toll ak moom déggoo li ma la wax mooy demal entraîné ji ba wow koŋ. dem liggéey ko entraîné physique musculation yéeg din contact. li si des na nga bàyyi ko loxoy sunu borom ak say mbokk. lamb ju mu war a toog Sénégal la préparé wala war a génn Sénégal. ça dépend rek mooy li ma la wax rek loolu lu ñuy toog waxtaanee la rek suñ gisee ni mën nañoo toog liggéey suñ gisee ni mën naa dem mu dem. Sa Thiès mu ngi si ginnaaw magam. si ay ginnaaw magam sax laa wax la si ay ginnaaw magam la nekk luñ ko sóoba ngoon dina ko def incha allahu rabbi. mais tey Balla Gaye 2 anamu sa xarit. mu ngi si jàmm ak salaam di ko ñaanal jàmm ak tan ak wér. daa ngi coow li bari na de jóge na ci combat perte na ko ñu ne am na blessure ñu ngi coow digganteem ak Franc yow loolu bu la waxoon ni la damay jël Franc yow loo koy wax. Thier pour le moment Balla Gaye comme li may wax rek fi de ni nit moom su nekkee ci ay faju dañ koy bàyyi mu faju Balla Gaye waxul waxi làmb sax chaque jour moo ko Thier Balla Gaye du toog ba waxtaan ak man du toog ba ñu waxtaan làmb te chaque jour ko jëfee ñooy nekk Balla Gaye waxul waxi làmb Balla Gaye mu ngi ci boppam fi mu ne nii pour le moment maa ngi koy ñaanal wér ak tan loolu laa koy ñaanal ba mu mën a nekkaat si activité am. kon li gars yi naan ñu ngi dox combat am ak Franc kon yow loolu amul. non loolu dégguma ko fenn yëguma ko te yaakaar naa Balla Gaye li ñuy dox te yëguma ko ci moom bariwul ndax man Aziz Ndiaye duñ gëj di déggante bàyyi tey si suba rek ñu ngi déggante Balla Gaye ñooy nekk dox ñu benn combat am gars yi ñooy wax rumeur rek Balla Gaye ndeysaan mooy làmb moo tax Balla Gaye pour làmb di neex faaw gars yi di ko tudd mais nañ ko ñaanal jàmm rek nañ ko ñaanal li ko nekk si moom sunu borom faax féewale koog moom dindi ko quoi. am na solo combat boobu kon yéen fu ñu toll nekk seen xel. non man pour le moment déggoo ma Balla Gaye dama koy ñaanal wér ak tan mais waxi bëre nii waxuma koog moom. am na solo à part loolu ban message ngay lancé ci géejawaay. yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na ñëpp am jàmm loolu rek laay avancé aw ma leen lu may lancé ndax xam nga lu tax man fi mu ne nii toll naa ci jamono joo xam Thier man sawa bopp laa nekk. focus sawa bopp liggéey sama liggéey ñoom nag lii seen métier ñoom xam nañ ko nañ si nekk quoi affaire du ay wax. du ay génn fii di teel di justifié wu chaque jour nga wax nii laa mel nii laa def non jaru ko su yàggee day luus say mbir day luus nit jaru ngay justifié ne soo deful dara foo toog da ngay firi da ngay am jàmm da ngay am dal. non waxuma la damay wax dañuy conseil la boo xam ne pour wax tey jii man ci foofu laa toll man damaa nekk ci li ma war a nekk sama liggéey nekk sama job su guddi jotee ak su ànd jotee ñi ma mën a àndal maa ngi ànd ak ñoom ñi ma mën a waxtaanal maa ngi waxtaan ak ñoom si samay waxtaanu man ak yow mais waxu du ma toog sax kuy wax waxi jàmbur waaw ndax loolu jot la quoi
ndax ñu ngi xaar saison prochaine ci la saison bi ñu tëgmal combat Sa Thiès bi Lamine mën na ñëwaat retour toogal Sa Thiès li nga xam ne mooy ba. non yooyu du problème Thier Sa Thiès sama rakk la nee naa la làmb ja man maa koy ëmb indi ko ay 16 ak ay yooyu yëpp du dara man yàgg naa leen wax saison entraîneur du dara. école de lutte Balla Gaye am na fukki entraîneur monsieur Ndour a ngi nii au passage l'ancien entraîneur ki nga xam ne moo ma formé ñëw na mu ngi Sénégal toog pourquoi pas monsieur warta mën a ñëw toog 16 bi Mbaye Samb warta mën a ñëw toog 16 bi Lamine yàlla moo def xëy na tey jii ni mu mel mu mel ko mais Lamine tey jii du ne daa am xam-xam boobu am na ñu ma ëpp xam-xam yu nekk biir géejawaay mais sunu borom chaque jour day jël benn affaire boo xam ne day xool kum ko jagle leen man sama bàyyi naa bi rek ay kilifa yoo xam ne ni xalaatuma ko woon yëkkati nañ seen téléphone woo ma di waxtaan ak man bul topp lii bul topp lii bul topp lii defal nii ñoom ñëpp taman xoolal amul kenn ku siy toog ne Lamine wax na ma lu ñaaw ci école de lutte Balla Gaye li ma neex ak li ma naqari du si ay internet laa koy waxee chaque jour moo ko tey ji yow Thier soo ma tooñoon su ma la mënta woo wax la ko wala ñu jàkkaarloo wax la ko du si ay internet laay toog di justifié wu ndax internet dafa garaaw xoolal ñaata nit ñoo xam ne tey nekk nañ si internet xuloo ba tey heure bu ñu waxee tey suba tey jumal ñu wax ni man du ma genre boobu man façon problème bu ne am na fi géejawaay façon coow lu ne am naa koog nit mais musumaa toog wax nit si internet dara musumaa toog di justifié wu sax pour wan ne nit maa ngi moom dañoo jote ci internet ndax loolu amul njariñ am na leneen lu ëpp njariñ lu toog ci ay internet di wax diw damaa joteeg moom ak diw daf maa def nii diw daf maa def loolu temps la ak jot la te man awma jot boobu mooy li ma la gis nga soo nekkee ci lu leer si lu leer rek nga nekk soo nekkee ci lu lëndëm wala di dute sa bopp xoolaatal sa bopp yow waaw mais man moom xam naa man maay kan te xam naa li ma doon te li ëpp solo mooy fu ndaje amee fexeel ba sañse ba jekk toog sa digg ndaje ba di xaar da lay leer ne yow fii ba démitaan diw du toog ne yow yaa ma waxoon lii si diw yaa ma waxoon lii kon lu may tox di justifier sama àdduna kon àdduna léegi li may wax rek àdduna yàlla moo ko moom àdduna kenn moomu ko nit ku nekk nekkal ci li nga war a nekk def li nga war a def li si des nga bàyyi ko suy loxo sunu borom ndax fii moom nit ñi moom soo defee dañuy wax soo deful dañuy wax kon yow nekkal ci li nga war a nekk ba kenn du la fekk sa yoon di la jéem a gàllankoor loolu rek moo ëpp solo mais ay wax fajul dara lu mu yàqul du ko def. am na solo Lamine kontaan naa ci looy tàggatoo. maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.